parrainage bi day mbétem jéggi siraat Sud Quotidien daal di may xamal ne loo ci mënti déggit élection yi parrainage bi daal moom moo di ndëgg sërëx gi moom moo di danger gi Benno Bokk Yaakaar jàll na Yewwi jàll na Wallu Sénégal ak Gëm sa bopp taxaw xaar Tribune yéene kaay daal di may xamal ne Parti démocratique sénégalais day boo moytuwul du bokk ci yile élection législative critique yéene kaay ne ma Wade day la ñuy seggee moom la ñu ko jàppee moo ki ñoñam Le Quotidien ne ma waaye second tour am na de am na ñaari fan nag ngir daal di nag jéem a jàll ci second tour ba L'Observateur ne ma liste bu Ascosen bi ak bu Decroix bi day dañ koo kale ñoom it ñaari fan waa Wallu am ko bu maître Abdoulaye Wade les serviteurs bu Pape Djibril Fall waa buntu bi bu El Hadj Ibrahima Mbow ngir mën a nag matale lañ dese Tribune yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany day kale nañu ko Le Quotidien ne ma moo taxit moom ak Fadel Barro xam le nan ni nag daañu dugg nag ci xeex ci yoon ñoom ak nguurug Sénégal ndax nag lii ñu def tegunu ko ci dëgg tegunu ko ci yoon Tribune yéene kaay daal di may xamal ne Gëm sa bopp ak jàmmi gox yi daañu déposer benn lettre de contestation jébbal ko nag direction générale bi yor élection yi waaye itam jébbal ko ministère de l'intérieur tey jii lañ koy def bu ñetti waxtu ci ngoon jotee yéene kaay bi dee média bi ne ma Bougane yemu ca de daal di na yekk keteme Macky Sall jàpp ni nag lii mu daal di def daal di koy kale ci yéele élection tayeefam la ndax nag Macky Sall mënu koo def 2017 te feem ba mu amoon 2017 kale Gëm sa bopp ci élection yi boobee la daal di amalaat 2021 bii ngi daal di koy kalewaat ci yéele élection Bougane daal di ne Macky Sall xoqatalee na ma nu ne nay leer Macky Sall tëj na samay compte Macky Sall tëj na samay société Macky Sall jéem na tëj samay télé Bougane ne ku ànd ak man sax Macky Sall daal di lay ronki waaye nag na xam ni ña àndoon ak man mu ronki leen jox leen ni oto jox leen xaalis daanaka base politique moom amatuñ ko ndax bu ñuy dem seen cëggal guy la ñuy àndal kenn du leen topp ñu faatu fa yàllaaxu ci wàllu politique ba nuppi ñooñee la Macky Sall daal di jël di fegg ci wetam Direct News ne ma moom Bougane Gueye Dany kay ni ki démb gannaaw ba ñu ko kalee amul nag loo xam ni bàyyil na ko président Macky Sall moo tax yéen kaay Pape Diogoye Faye bi ne ma démb daal amul lum leen yekkul te daal dinay dajale ay nitam yi ko gën a jege moom Bougane fas yéene nag amuk feem gu muy xeex ak président Macky Sall Bougane ne attention na leer de ak lu mënti xew ñu kale maag ñu ñàkk maa kale sama yitte jamono ji moom moo di xeex Macky Sall te kenn duma ci jëlee L'Info yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany ak Fadel Barro day ña ngay yuuxu nee ñu nag lii ñu leen teg ab scandale mënu koo weesu source aane ma Bougane Gueye Dany kay tàng jër jépp la daal di def nag ni ki démb Tribune yéene kaay ne moo taxit Bougane nee na yitteem saa si tembe lenn dong la muy l'opposition bi daal di am ndam ci élection yi na leer opposition bi lay xool ak nuñ ko mënti amee ñu daal di am ndam ci élection législative yi ci kaw président Macky Sall source a daal di may xamal ne Bougane ci boppam moo daal di tàng Gueye démb daal di nay xam le ne nag ni pare na sax ngir campagnal Yewwi Askan Wi ak yeneenu parti opposition bi ngir ñu am ndam ci élection yi su nekkee ni nag Macky Sall dafa kale Gëm sa bopp ci yile élection loo ci mënti dégg L'Info yéen kaay daal di may xamal ne moom président Macky Sall day bu kalee ñenn ñi ci yile élection na xam ne nag assemblée nationale moom ren jii mënta fexe ba mu yomb ci moom yéen kaay bi dama assemblée boo xam ne Sonko la fay xaar Barthélémy Dias di la fa xaar Déthié Fall di la fa xaar Aïda Mbodj di la fa xaar Guy Marius Sagna di la fa xaar Bassirou Diomaye Faye di la fa xaar gaa yi nga xam ne ay xeer la ñu yor di jor ñooñu di ko xaar te assemblée nationale ñu ne déeta waaye ca weneen fegg ba beneen coalition boo xam ne Thierno Alassane Sall ma nga fa ak Abdourahmane Diouf L'Info daal dina ma ñu ne déeta waay Waré Sarr ak Mamadou Lamine Diallo ak ñañu àndal ca Wallu bu dee jàll nañ di la xaar Pape Djibril Fall tooge nee docteur Mohamed Diallo ñëw ngir renfort assemblée nationale bi loo ci mënti déggit Macky Sall bu kalee Bougane nit mënul yomb ci moom bu ñuy jàllee Dakar Times jox kàddu Samuel Sarr mu xam le ni assemblée nationale nag warta nekk dëkk waayu ay délinquant loo ci mënti déggit assemblée nationale googee ak élection locale yi daal dinay tasar yenn coalition yi Tribune yéene kaay ne ma coalition Yewwi Askan Wi moom ma jóob nee na bàyyi na L'Observateur xamal ma ne gannaaw Wallu am nag fipp gu rëy goo xam ne am na ci Yewwi Askan Wi maire bu Grand Yoff ma jóob daal dinay bàyyi docteur Cheikh Tidiane Dièye ak Fatou Blondin ñoom it daal dinañuy mer ba fut fi mu toll nii nag pëcc xoo moo am ci bépp coalition te Macky Sall nag ak ñamu àndal ci boppam muccaguñu ci bii pëcc xoo L'Info yéene kaay moom nee na Cheikh Omar Anne nee na ay militant bu kenn fipp bu kenn wax nañu xaar dogalu président de la République Macky Sall lu mu jël lool la source aane ma terewul de opposition bi moom daal dinay tàng jër rawatina nag groupe WhatsApp bu Yewwi Askan Wi gaa yaa nga fay jor ay message yoo xam ni mar day taali ak mer ku ci mel ni Amadou Daaj nee na bu dee classement bi confirmé nañ ko moom nag dina amul mbetteel ndax nag ay leader yu mel ni moom yàgg xeexal Yewwi Askan Wi ñoom la ñu sànni ca gannaaw am nag mbetteel Moustapha Guirassy daal di xamal Sonko ak ñamu àndal ne leen man mii am naa mbetteel Mamadou Thiam daal di wax ña nga xam ne ñoom la àndal te it ñu daal di leen di beddi ne bu ñu nangu lii nañu xeex bi la injustice Djibril Diop daal di xamal xaaf ak ñamu àndal ne leen sacrifier ay nit yoo xam ne nag jébbal nañ lépp lu ñu amoon seen coalition bi du tax ñu yor nguur maître Moussa Diop ci biir groupe ba tey di naqaru lan moo tax benn ci responsable am investiruñu ko gaa yi nag mere ba futu Khalifa Babacar Sall source ama ko xamal ndax nag moo yoroon liste bi yorob liste boobee nag gaa yi
yéen kaay bi ne ma dañu ko doon daw ndax coow lii lañ ci bañoon en tout cas yeewi askan wi laas ma ngi cay samp laaj de ndax nag fii ci Ndakaaru nag respecté wuñu parité bi mbaa yeewi askan wi du forclos fii ci Ndakaaru en tout cas l'enquête quotidien ma ngi may xamal ne investiture yi day daal dinay jur coow lu ne loo mësta dégg nag daal dina koy jur diggante yeewi askan wi ak wàllu laas ne ma assemblée nationale ci boppam moo nar a neex ndax boo gisee yéen a tête de liste yi nag xam ne war naa neex alerte quotidien daal di may xamal ne ca Géejawaay dana neex de ndax nag foofee yeewi askan wi Ahmed Aïdara la fa teg Ahmed Aïdara nag war a jàkkaarloog Aliou Sall moo xam ne daanaka ab jant la bu doon leeral Benno Bokk Yaakaar te teewatul Géejawaay honorable député Mika Ba ne ko xam sax daanaka bëriwul te boo moytuwul du bokkaat ci assemblée nationale bi Lat Diop mi nga xam ne Khadija Mahécor Diouf da koo lem ba mu nooy nepp teg ci peggam Aïda Sow Diawara moom ma ngay waajal retraitam gannaaw fanweeri at ci politique nen ne Fatoumata Tall ma meroon ci élection locale yi ba tey ndax dina soobu ci xeex bi xeexle Macky Sall Racine Talla ma nga xam ni moo leen sagaloon ci élection locale yi am ndam waxi naan nimsaat nee na moom boo moytuwul élection législative yi dana bàyyi mu jàll l'évidence yéen kaay ne ma en tout cas Benno Bokk Yaakaar day bu liste yi génnee nar naa xar ñaar ndax Doudou Ka ca Ziguinchor Pape Demba Bitèye ca Kaolack Alioune Ndoye ca Dakar Plateau ñoom nag la ñu fegg ci liste nationale bi génnee ci Amadou Ba Tribune yéen kaay jox kàddu Moussa Fall mi ànd ak président de la République Macky Sall muy xamle ni Benno Bokk Yaakaar dina ñàkk Ndakaaru libération yéen kaay ne ma waxtu woowu waxtu wa ñuy waaje ay élection ak di ko tëgg ci réew mi diggante 2019 2020 ak 2021 of nag nee na gars yi moom ñi ngi sàcc suñu alal rek banditisme à l'état pur la ko tuddee ci coowal na titre foncier 1451 R bi of nag xam leen ni plainte bu Ousmane Sonko bi daal dinay dëggal ni association de malfaiteurs daal dina fiy am 24 heures yéen kaay xamal ma ne Mamour Diallo ak Tahirou Sarr day mbir mi daal dina leen di laal te xam ne na ne taqee nañ ci libération yéen kaay ne ma Kabirou Mbodj ak Wari it of nag daal dina leen di laal ci fraude fiscale ak comptable ca CDP moom Awa Ndiaye mooy nëbbal Sonatel ay tojangeem te Taïf maire ba Mbaye Tine dafay jël ci keesu municipalité bi di def ci poosam ca Vélingara maire ba moom dañu koo jàpp ñu koy gerte foncier ba ay licence de pêche yoo xam ne nañ ko joxee scandale dong la yéen kaay bi ne ma of nag it ma nga woon ca Mbour jàpp na ni Auchan ma nga doon ger municipalité bu fa nekkoon ci chantier centre médico social bu direction des parcs nationaux ay salaire yoo xam ne amuñu borom ak i dépense yoo xam ne demul fenn daal di ñu ko fay nemmeeku yéen kaay bi ne ma of naaga ngay leeral rek de source aane ma ju saara ngay si ñedde ay accord rek diggam ak fajkat yi 24 heures yéen kaay ne ma Awa Fall Diagne day ma ngay rafetlu loolee jàpp ni nag nguur gi def na kéemtalaay kàttanam ba déggoo am diggante syndicat yi ak ministère bi te nag sabab geeg jubluwaay gi du leen lu dul askan wi mën a feebar faju waaye itam climat social bi daal di mën a amaatug dal ministère de la santé du fa yem ndax fas na yéene nag jëmmal bërëbu fajukaay yi waaye itam renforcer personnel bi yokk itam tàggatu gi ci ñi nga xam ni ñoo nekk ci bërëbu fajukaay gi le vrai journal xamal ma ne président Macky Sall day ma ngay wàññil coono askan wi xamal na leen ni nag dana leen séddale ñeen fukki milliards ak ñett mu war a dugg nag ci juróomi téeméer ak ñeen fukk ak ñaari junni ci kër direct news ne booba day dafa yëgul bu askan ba nekk ca Ndengeleer ñaari at a ngi nii baykat yi bayuñu ndax suuf soo xam ne Babacar Ngom daf koo nangu ci ñoom baykat yi nag ne fippu dafa jot ndax duñu nangooti Babacar Ngom di bay ci seenu suuf feeg bayatuñu Babacar Ngom it du bay ci suuf soosee ndax nag fi mu ne xiif tongal na leen waaye itam coonoog àdduna tongal na leen ñoom waa Ndengeleer yendu leen ak jàmm mbokk yi cheetetetet mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.